أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ndokkeel ak di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen di topp suñuy vidéo di leen wax ne tey jii nag dañ leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne secret bu ama am solo la ci wàllu bayre képp koo xam ne danga bëgg bayre nga la na nga fexe ba def secret bi nag njëkk nga koy def fexeel ba wut kaaraange bu baax a baax ndax bayre la bu doy waar te bayre bu yéeme ana yow mi seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi te partage ko say xarit mu gën a yaatu ndax vidéo bi vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne di wax mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar à distance dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 incha allahu rabbi des na la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allah di wax mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi mën nañ ñu contacter ci même numéro yi te ñaari numéro yëpp am na whatsapp waaye nag groupe whatsapp bi am na ay sart yu ñu ciy bokke ngeen ñu contacter rek incha allahu rabbi dinañ leen wax sart yi di wax mbokk yi nga xam ne dañuy tewoo garab yi kattan yi mooy garab mos xam yi disponible na jamono bi ñuy wax ak yéen incha allah képp ku si tewoo rek man nga ñu contacter foo mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñëpp incha allah boo ñu contacter rek di nga ci jot incha allahu rabbi kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bu am solo bi leeral leen ko waa aay bi ñuy wax rabbana innaka jaamiu naas li yawmi laa rayba fiihi inna allaha la yuxliful miiaad maanaam moom ngay bind boo ko bindee ni 114 fois moom nga koy bind boo noppee nga bind yaa jaamiu 114 fois yaa wadoodu 114 fois maanaam rabbana innaka jaamiu naas li yawmi laa rayba fiihi inna allaha la yuxliful miiaad moom ngay bind 114 fois boo noppee teg ci yaa jaamiu 114 fois yaa wadoodu 114 fois boo ko bindee lii saafara la nga binde ko nii ba pare boo noppee am na parfum bu ne wax parfum dannu maayo moom ngay wut boo ko wutee nga boole ko ak saafara si fexe ba waxtu woo xëyee boo ci sangoo ba pare nga werdu ñaari turu yàlla yi yaa jaamiu yaa wadoodu maanaam ñoom ñaar ngay boole yaa jaamiu yaa wadoodu nga werdu ko 114 fois moom nga koy werdu ñaari tur yàlla yi heure boo ko waree boo xëyee rek da ngay sangoo saafara boo noppee werdu ñaari tur yi boo ko werdoo ba 114 fois yi mat aaye bii ngay jàng 7 fois mooy nekk ñaan gi rabbana innaka jaamiu naas li yawmi laa rayba fiihi inna allaha laa yuxliful miiaad moom nga jàng ko 7 fois incha allahu rabbi bàyyi rek kenn mënu la kaatee am bu dee da ngaa bëgg ñu dégg de dinañ la dégg te bu la déggee dinañ la sopp lool incha allahu rabbi muy bayre bu yéeme di leen wax ne képp koo xam ne am nga yitte jëfandikoo ko na nga fexe ba wut kaaraange njëkk nga koy jëfandikoo bu fekkee ne vidéo bi neex na la te abonné goo nga abonné te seen vidéo bi partagé ko ba mu gën a yaatu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu